maa ko wax man ma damay dellu ci moom man pare naa ci moom di waaw yow man pare naa ci moom di lu may delloo ci moom man ni ko lambu man waxuma ko damay dellu ci moom de na leer dellu ma ci moom dama de bu ma namee àndaat ak moom yàlla na ma sama baay tiim loolu laa wax kooku xam bala ngaa yegg sama kër am na benn kër gu fete benn étage foofu la asu dëkk ci suuf mais am na sama benn xarit bu dëkk ci kaw may woo sama xarit boobu dégguma ma ne xaaral ma yéeg ni ma yéegee ci escalier néegu asu ci buntu bi ci kii la nekk si escalier yi su suuf la dëkk moom escalier daanaka ñoo takkaloo léegi ci laa dégg voix sama jëkkër mu ne ko xoolal ma ëtt bi ndax xam kenn nekku ci ma taxaw ci escalier yi bi ma taxawee ma ne lii non kii est-ce que vie la non kii du vie xam nga vie la nga ma ne kii du vie ma taxaw ab diir asu na ko génna def nañ li ñuy def ba pare waaw moom asu def nañ li ñuy def ba pare man samay nekku ci jaamu ma nit xaalis laay jaamu yaa mi dégg yaa ne ma yaa fen ne ma dangaa joteeg sa jëkkër dangaa joteeg sa jabar fay dem kër yaayam moom asu moo wax loolu daal di tijji buntu néeg bi vie ba génn na nii sama kaw yaam sama kaw ma ne ko vie ba kii yow la kon asu ñëw sama néeg ñu ne déeta waaye mu sama jëkkër dem këram waa ma pel asu bam demee ca police ba dene ñoom ñaar dañ doon génn xale bu góor bi da ko bëggoon a def deuxième femme ci laa ne ko ca police ba yow léegi doo doon deuxième femme première femme ngay doon boobu tas nga ndax boobu wax na ma may naa la sa jël sa bagage ma bëggoon a leeral mbir mi ba mu leer dossier léegi nag Tungu ne du teew ñuy nataal dañuy seq ak Diarra waxtaan xool ba xam ne lan moo ci yees soo defee moom mu expliqué ñu daal di comprendre problème bi dama koy nuyu moom Diarra jox ko mu nuyu après ñu continuer waxtaan bi Mame Diarra Bousso ñu ngi lay nuyu di la maa ngi leen di fay ñu leen ziar problème bi daal ni mu demee démb dañoo dem police ba ñu waxtaan ak ñun ba pare léegi ñu ne ñu bu ngeen génnee ku leen tàllal micro bu leen wax amee dégg ñu ne waaw fekk boobu sax man damaa bëggoon a wax léegi ñu ne déedéet ku leen tàllal micro bu leen wax police bi wax ñu loolu man tamit ma daa dégg moom tamit ba mu génnee mu prononcé pour man sax du wax nekk na moom génn na wax su ma xamoon loolu démb laay wax ndax Tungu ne du teew ñuy notaal kay moom ba mu génnee di yàq suñu der man ak sama yaay di wax xam nga loolu baaxul di wax naan sama yaay moo ko teg problème yi sama yaay moo may influencé am na yoo xam ne rafetut man lu mu bon sama yaay umpaañam la te sama yaay moo ma jur te sama yaay moo ko may jabar moom du dëgg waaw kay kon warul génne di yàq sama deru yaa ndax sama yaay yoonu nekk sama yaay nag instant talu ko day muuru instant daa nekk teeñ borom këram bi mu génnee àdduna yàggul jour 24 la gaañu am na yoo xam ne rafetul boo ko mënee sax bul ko def mi ngi noonu moom nag moo xas sama yaay waaye man du ma xas yaayam ndax lu mu bon am na fuñu mat dañ maa yar du dëgg maa ngi dégg nag mu naan nee na man maa woon ne ca police ba jaas nekkul sequma ak moom dara jaas sama copain la woon sama far na leer dañ doon génn jaas man ak moom defuñu at ay mois la yàgguñu jàpp ma ko amee dégg mais dama bëgg moom li muy wax di yàq der na ko bàyyi na bàyyi yàq der yi loolu laa bëgg jaas nekkul woon sama dara jaas bu nekkul woon sama dara naa génn ci internet bi di wax kon bi mu gaañoo naa génn ci internet bi di wax am naa fi tam kon du ma wax dama naan mu dokk sama ruq jaas sama copain la woon sama far la woon ñoo ànd bañ def ko noonu kon am naa droit génn wax mais moom na bàyyi yàq der yi muy yàq der na bàyyi loolu moo tax ma génne ne dama koy tontu moom nag moo yàq sama yaay mais man du ma yàq yaayam parce que yaayam sama bàjjan la yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay doom bàjjan doom nijaay lañ yaa ngi dégg moom mu ne ci buumam laa nekk ba tey moom moo tax a may ma bàddi te li ko indi loolu lépp asu mooy caga moom tëddee woon. bi lay may baat am na seede. bi may baat waa koñ baa fa nekkoon. mooy fi ñu dëkkoon. fekk ci biir histoire mu ne ma jëlal sa baga may naa la sa baat. waaye léegi luy problème bi. waaw luy problème bi. loolu moo ma jaaxal. dem nañ police. ñu laaj ko laaj ma. ma wax leen lu leer. moom it mu wax lu leer. mais bi nga demee police yow lu leer li nga wax mooy lan nga wax waa police. lan la wax waa police. moom dañ koo laaj. biñ ko laajee ne ko ba xam yow yaa may Mame Diarra baat. muy leen mayu ma ko baat sama soxna la ba tey. te suñuy dossier moom ci may baat bi dossier yaa ngi tribunal. moo tax démb policier ki doon bindi pelante bi mu bindee kii bi nu mu tuddati bi mu bindee kayit bi pour mu dem tribunal dama ne ko déedéet boo ko bindee tamit kayit pelante kii bi njëkk mooy bi ñu amee woon problème ci cadre asu bi boobu tamit day génn
ndax boobu mi ngi tribunal dañ ko fa bàyyi woon ma ne ko boobu tamit day génn tey ji damaa waroon dem police régler kii boobu kayit papier boobu moo nga mais mujjuma dem ndax damaa feebar wéru ma loolu moo ma teree dem mais lundi incha allah rabbi dinaa dem police su ma demee police jéem a régler papier boobu ñu dem tribunal ndax xam naa ne lii moom tribunal la ko mën a arrangé police lan moo leen fa yóbbu woon jaare comme police woon na leen doon waxtaan ak yéen police lan moo leen fa yóbbu affaire may baat bi moo la fa yóbbu moo ma fa yóbbu ba nga demee moom lu mu wax moom nee na mayu ma baat tey mayu ma baat bu ëllëg ci buumam laa ne te yow da nga jàpp ne daf la may baat waaw te ba mu lay may baat am na ay seede yow dëkkandoo yëpp a ngi taxaw mu ma yekk lu mel ne xamee ma ko yekk lu mel ne xamee mu ne ma jëlee say baga may naa la sa baat waaw léegi luy problème bi léegi yow ba nga demee lan nga wax police ak police lan la wax ma ne leen kii may na ma baat police lu njëkk a laaj police li ma njëkk a laaj ci cadre may baat bi ci cadre problème bi ma expliqué ko ma expliqué ko kaaw may baat bi ma ne ko kii ma nekkuma jabaram ba tey wax dëgg yàlla ndax moom mayoon na ma baat waaw lii da mooy problème bi moom lan la ko police wax lan la ko police wax bindal ñu kayit pour ñu dem tribunal bi la police woowee waxtaan ak yow wala bu waxtaan ak moom est-ce que jaara tamit loolu jar na tamit ngeen toog seen famille ngeen toog waxtaan parce que ay doomu bàjjen ak doomu est-ce que jarul ngeen toog waxtaan seen moom bëggul toog waxtaan de lu tax bëggul ku bëgg toog waxtaan doo xas sa yaay du dëgg ku bëgg a toog waxtaan ak yow kooku du xas sa yaay ok moom bu bëggoon a toog waxtaan moom du wax sama yaay lenn kon lépp mën nañ koo arranger mais li mu toog wax sama yaay ci internet bi ci digg internet nga xam ne du fay mukk mi ngi noonu waaw kay waa léegi yow problème bi duñ koy arranger mais dañu faral di dégg ak communication bi lu ci bari mu ne problème bi sa yaay da cee ànd sama yaay nu mu ci ànd sama yaay demul dikko du la wax dëgg ak yooyu waaw sama yaay ban dëgg la may war a wax man sama yaay ban dëgg la may sëy bi man ak moom ñoo ko sekkoon sama yaay ban dëgg la ko war a sama yaay xamul lan laa ma ci moom bi may takk sama yaay ay mbokkam dañoo taxoon bañ sama yaay ko papa ne commencé di wax ci sëy bi sama yaay taxaw ne ko carrément comme que ñoom ñaar bëggante nañ dañ leen di maye sama yaay moo tax moom mu am jabar ba am doom waaye léegi lu may xasee sama yaay te maa ngi dégg ci ay waxam mu naan ay mbokkam nee na bu ma delluwaatee ku jigéen ki bàyyi nañ ma àdduna la xena man maa ko wax man ma damay dellu ci moom man pare naa ci moom di waaw yow man pare naa ci moom di lu may delloo ci moom man ni ko lambu man waxuma ko damay dellu ci moom de na leer dellu ma ci moom dama ne bu ma la mee àndaat ak moom yàlla na ma sama baay tiim loolu laa wax kooku xam ne pare wu pour dellu mais moom nee na fasewu la nee na moom waaw loolu da la wax ok ay waaw mais bu ñu déggee wax yow coow lu bëri mais yow bi ngeen fase xamoon nga ay teg bi may fase déggoo li ma la ki ñu maye ku ngeen la nekk sama rakku papa la kooku ñëwut suñuy dëkkandoo ñoo fa nekkoon waaw dëkkandoo yi feesoon nañ fa dellu ci kër ga ñooy arrangé suñu problème ci problème ba mu si déggoon a caga bi ci laa ne ko yow mu ne ma ma ne ko bàyyi naa la ak yàlla mu ne man ka bala mu maa bàyyi yàlla jëlee sa baga may naa la sa baat lépp loo fi am jël ko may naa la sa baat ma toog ci néeg bi weer ma toogee ci néeg bi weer gisuma ko dégguma ko nekkate daw na ba dem Mbuur ma jël sama ma ñëw waxtaan ak sama man ko man damay jël samay bagage ndax kii dem na mu ne ma fan la dem ma ne ko man xaw ma fan la dem man xaw ma sax Mbuur la dem yàlla xam na ko ma dem nag buubu samay bagage yëpp bi ma jëlee samay bagage may ni ko sama kër ya bagage yaa ngi ne ci waañ ba tey mais yow bi demee fee parents yi fële bu jaas bi nee na yow yàgg saa bi ngeen génn yàgg na te yow li nga wax si biir wax nee nga yàgg saa bi ngeen génn yàgg jaas kan maa jaas bi may jugee ci vie bi ma jug man ak jaas war nañoo am ay 6 mois man ak jaas bi ñu ko sama jëkkër moo ne ki ma tàggool moo ne man ak jaas yàgg nañ avant mu may takk moom loolu la wax ci internet bi avant mu may takk man ak jaas yàgg nañ ma ne ko loolu du dëgg man ak jaas yow bi ñu amee problème ba nga ne ma jëlee sa ba nga may naa la sa baat bi ma ñëwee suñu kër laa xamanteeg jaas boobu laa xamanteeg jaas mais ba nga ma avant nga may takk kon xanaa da nga bëgg ci biir takk beeg liñ nekk yëpp maa ngi nekk yow nekk ak jaas. waaw mais parce que affaire boo calculé dafa gaaw diggante bi mu la fase ak diggante bi nga génnee jaas. waaw du gaaw damay toog di xoole. mais sa idée est-ce que jeexoon na tamit est-ce que idée bi jeexoon na. ñaata yoon la ngeen tàggoo yéen ñaar. kat man ak moom. ñun de benn yoon la ma sa wax may naa la sa baat. salaamaaleykum rek nga diggante ba lu bëgg fi abaat. waaw du tax. da nga ci doyaloon.
doyuloon moom moo ko def moom mi dem tëdd ak caga bàyyi fi jabaram mais gis nañu problème yoo xam ne ñoo ëpp ay problème non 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 déedéet mais quand bi nga naan dafa tëdd ak caga boobu maanaam yow dañ la informé wala da nga ci am information. dama ci am information bu leer te leeral la kooku caga la ki ngay wax nii. asu tali ba xonk la rek moom sax dafa waroon a génn ci internet bi moom daa waroon a génn wax de parce que cooli mooma asu faal léegi problème ci affaire caga bi nu mu demee da nga ko fekk si sa néeg wala lan la naka la demee. dama ko njëkk a fekk sama néeg ñuy nës na sal di arranger problème beneen yoon bi man may dem sama may dem suñu kër fekk fii laa yendu may dem suñu kër fekk Ousmane daf ma woo ne ma jaara ma ne ko mu ne ma man de tey damaa guddee foo nekk ma ne ko maa ngi nii suñu kër fa laa yendu ndax bi muy dem sax moom di xëy nee naa ko suñu kër laa yendu yaa mi dégg léegi ma yendu ba ngoon mu woo ma téléphone ay 5 heures bi ma wooyee ne ma man de damaa guddee ma ne ko waaye yow heure bi daan na fekk nga wàcc man de maa ngi di waaji ñibbi mënu ma toog ba ci kanam embouteillage bi moo ma téye ma ne ko mu ne ma waa ni mu coupé noonu man ko kon baax ni mu coupé noonu man ne man dañ ne ma rek jugal dem ma jug dem bi ma jugee dem boo bala ngaa egg sama kër am na benn kër gu fete benn étage foofu la asu dëkk ci suuf mais am na sama benn xarit bu dëkk ci kaw may woo sama xarit boobu dégguma ma ne xaaral ma yéeg ni ma yéegee ci escalier néegu asu ci buntu bi ci kii la nekk si escalier yi su suuf la dëkk moom escalier daanaka ñoo takkaloo léegi ci laa dégg voix sama jëkkër mu ne ko xoolal ma ëtt bi ndax xam kenn nekku ci ma taxaw ci escalier yi bi ma taxawee ma ne lii non kii est-ce que fii la non kii du fii xam nga fii lañ ko ma ne kii du fii ma taxaw ab diir asu na ko génna def nañ li ñuy def ba pare waaw moom asu def nañ li ñuy def ba pare man samay nekku ci jaamu ma nit xaalis laay jaamu yaa mi dégg yaa ne ma yow yaa fen ne ma dangaa joteeg sa jëkkër dangaa joteeg sa jabar fay dem kër yaayam moom asu moo wax loolu daal di tijji buntu néeg bi vie ba génn na nii sama kaw yaam sama kaw ma ne ko vie ba kii yow la kon ko yow dangaa matta asu rek na doo ko bàyyi mu jubal dem ca kër ga ma commencé di coow moom ci mbedd ma ba ca kër ga ba ca ñi ci kaw ki ma doon seet ci kaw daa wàcc moom problème bi yëpp moom yëg na xam na ko moom daa wàcc commencé di enrage ma ne ko yow yaa bañ fa la histoire bi tàmbalee jour boobu nag ci lendemain bi ci kaw la fanaan lendemain bi ci kaw la fanaan bi mu fanaanee ci kaw ba nga xam ne xëy jot na ba mu demee xëy man tegaatuma ko ba ni ma koy gisee mais ay wax ci internet yi nii la kaa bi demee. mais actuellement nii yow lan nga bëgg. pelente woon naa leen nag moom ak asu. toog nga pelente leen asu moom du ko ci. du ma ko pelente asu ñëw sama néeg ñu ne déet waaye mu sama jëkkër dem këram. ndax amul droit ñëw sa néeg. waa ma pel asu ba mu demee ca police ba nee na ñoom ñaar dañ doon génn xale bu góor bi da koo bëggoon a def deuxième femme ci laa ne ko ca police ba yow léegi doo doon deuxième femme première femme ngay doon. boobu tas nga ndax boobu wax na ma may naa la sa jël sa bagage ma bëggoon a leeral mbir mi ba mu leer dossier yooyu ak problème asu ak sama problème moom Ousmane ba mi ma nga dossier boobu mi ngi tribunal kenn waxu ko ci jiraa ko moom mu may la sa baat avant que lii am di jaas ndax doon na def effort pour ngeen nekkaat doon na def effort pour ñu nekkaat effort benn effort ban effort lay def koo gisul déggoo ko nan lay defee effort daan na ma woon ak di ma yónnee mais ma yónnee doomam la koy jox ok parce que am nañ benn doom bu jigéen ay ca kii bu ngeen demee police ba ndax seen diggante ñaar dañ ñëw rek wala enquête nañ pour lu waral meurtre bi nga xamante ne moom mooy Diaz waxuñu ci dara ci gaañu Diaz Fatou Diaz génn àdduna Diaz ndax waa police laaj ñu dara autopsie ndax génn na bu Diaz bi bu Diaz bi génn na kay lan lañu wax autopsie bi lan lañ ci wax maanaam dafa dañ ko dóor ba mu gaañu rek kenn ki lañ jàpp waaye kenn ki jàpp wuñ ko ci li ma dégg waaw mais ki ñu jàpp yow xam nga ko ki ñu jàpp kay xam naa ko chauffeur bi lanu Diaz la woon xaritam la woon wala lan la woon ci ay wax de dégg naa xaritam la woon waaw seen kër la doon lekkee fal ñoo fa woon doon daal maanaam ci li ma dégg ndax loolu yow police laaju la ci dara génn àdduna Diaz wax dëgg yàlla police laaju ma ci dara moom bu njëkk bi nag moom avant problème bi police woo na ma pour def ay enquête moo wax leen mais lépp daal yow da nga bëgg Ousmane Ba bàyyi la du ma bàyyi sama yaay ngir yàlla yonent bi bàyyi wala ñu wax ji waaw surtout ma sama yaay billaay yow sama yaay dafa ko wax ko mi ngi muuru jàpp mo sa njàmburam sama yaay bañ na ko bokkul nat du dem xew du dem sànni jàmbur du dem dëj sama yaay du dem fenn këram gi lay toog ku ñëw danga ko fekk ci këram gi ku dem ba ko fi waaw du bàyyi sama yaay li muy wax ba li yow kii li muy def ñaaw na de
di wax lu bon jàpp internet bi di wax lu bon xanaa xamoon ne lu ne ci internet du mës a dañ moo tax booy génne rek génne loo xam mi ngi noonu booy génne loo xam surtout maa waajuru jàmbur moom waajuram mi ngi ci ngéejal yàlla musuma taxaw ci waajuram ne internet nii wala ma wax ci waajuram ci internet lu bon musut am non du loolu sax mais bu dul sax doom bi ngeen am day mag merci beaucoup doom bi musuma koo wax waajuram lu bon te pourtant moom li mu waxal ay mbokk man bu ma ko waxoon àdduna tas waaye ba léegi man waxuma dama ne patt mooy moom mi ngi topp sama deru yaay di wax na bàyyi sama yaay ngir yàlla yonent bi man daal loolu laa koy ñaan na bàyyi sama yaay mais jaare lépp comme lépp ci famille la est-ce que am na famille ki nga xamante ni mooy Ousmane Ba woon nañ la pour laaj la explication pour ñu dog tànk jàmm seen diggante même bu sax say amaatul nga nekk jàmm parce que ay famille ngeen ay doom bàjjen kenn moo ma ci woo muy sama tanta bi nekk fii buun kooku dong moo ma ci woo woote jàmm kooku rek moo ma ci woo di wax waxum jàmm waaye amul keneen bi problème bi commencé ba léegi kooku rek moo ma ci woo ne ma ay famille ngeen ay mbokk ngeen dara warul ñaaw wax ci wax ju rafet ma koy ñaanal moom tamit moom rek moo ci wax mais kenn woowaatuma Ousmane Ba ban nit la dañu gis en général say communication doo bëgg di ci sori lan mooy seen problème yéen ñaar ba bëgg sori ci communication bi communication bu ban nit la sa jëkkër la xam nga ko daan ngeen sëy daan ngeen nekk daan nañ sëy xam naa ko bu baax am nañ doom te aussi ay mbokk lañ mi ngi noonu xam na ko kay xam nga ko moom bi ma koy may nee na moom yaayam moo ko ci dugal xam nga wax na ko ci internet yaayam moo ko dugal ci sëy bi waaye léegi moom yaayam nan lay nekkee Koungheul di ko doxaanal fii jabar loolooy wax ji loolu mooy problème bi parce que moom bi muy ñëw di ma bëgg ñu ngi dëkk Cité Sonatel boobu dëkk guñ sax fii Cité Sonatel lañ dëgg te maa ngi dégg ci biir waxam mu ne man sama yaay sax moo tax ma dugg ci moom waaye su ma xamoon nii lañ mel du ma dugg ci ñoom xam nga wax na loolu waaye léegi moom yaayam nekk Koungheul moom muy dox ba egsi ci man ñu nekk ay mbokk jour bi may doxaan weeru koor la fekk ñuy ndogu net mu ñëw suñu ko gaari kalandoom dugg indi ay pomam ak banaanam neexal sama yaay jox sama yaay yow tey moom que yaayam ma nekk Koungheul moom nan la ko mën a doxal jabar fii ak nan la ko mën a waxee demal doxaan nangam wala moom yaayam moo ko boot indi ko moom moo doxal tànkam ñëw di wax te boobu sax man damaa bañoon dëgg fa neex yàlla moom xam na li may wax ndax internet laa ne man sax damaa bañoon waaye damaa dem ba xool ak jaabante gi ni mu bëree barki Seydina Muhammad jaabante bi ni mu bëree ma ne ko mbokk la te budul dara moom sama mag la budul dara sama mag la bañu ma ko parce que nit du am mbokkam di ko bañ kenn du am sa mbokk di ko bañ ndax budul dara moom sama mag la ma ne comme que nii la naa ci jàpp te yàlla tax rek ñu sëy te yàlla tax léegi ci la sama yaay ne mu ñoom bi ñuy mayee sama yaay dañoo laaj sama yaay ba xam moom bëgg ànd na ci sëy bi wala àndu ci sëy parce que man sama yaay moo ma yar man samay famille papa daanaka miinu ma leen bu baax a baax sama yaay laa nekkal ba léegi comprendre ñu laaj sama yaay ndax ànd na ci sëy bi parce que moom moo ma yar sama yaay ne ànd naa ci kay parce que mbokkam la te magam la ànd naa ci sëy bi ñu maye nii da la demee waaye yow kii ànd ci sëy di la may jabar nan la lay ëlbatiku di la def ay xarfa xuufa pour sa sëy taas xalaatal affaire bi de te nga am doom tuddee ko ko yow nga nekk ak kooku nga xam léppam moo xam sa lépp ngay rëccu encore li nga ko tuddee doom ndax ñoom ay nit ñu bon lañ buñ doon ay nit ñu bon dinañ la may jabar nga nekk ak ñoom te feebar na fii bay raam suñu dëkkandoo bi ñu jàkkaarloo kër fekk yorul dërëm kooku moo ko may 15 000 yu mu fajoo bu te sama yaay moo woo ko wax ak moom barke Seydina Muhammad waaye yow ku la bañ dina la defal loolu ku la bañ di nga feebar mu lay dimbali pour ñu faj la day bëgg nga dee billaay walaay internet laa nekk di wax ñëpp xam nañ li may wax te ki ko jox 15 000 yi bu ko seetaanee moo xam ne li may wax bu baax ndax jarul tudd tur ñu ànd ak moom ak sama yaay ñu dem ba Thiès ginnaaw Thiès fii ñu dëkk bi ñu wax Njóobeen mu faju te boobu kenn xamul woon lu ko daal mu faju ba wér waaw léegi yow ku la bañ sa noon du la faj sa noon ku la yéene ay du la faj nii la demee waaye jàpp sama yaay ci internet bi di wax lu bu ñaaw rek di wax lu bon rek te sama yaay sax talu ko sama yaay ngi nii di muuru sama yaay xam naa moom bu dul woon muuru moom àdduna tukki sama yaay bu fekkul woon muuram gi àdduna day tukki waaye li muy muuru moo tax barki alxuraan ko mais li may ñaan daal mu bàyyi sama yaay bàyyi wax ju koy wax ju ñaaw ju koy wax du dëgg bàyyi waale ma tout tranquillement man loolu laa bëgg lii laa wax man a yem loolu bu ko waxee waxul dëgg fu leer laa ko teg loolu moom bu ko waxee waxul dëgg yaa ngi lekk xaalisam mi ngi lay envoyé xaalis bu ma envoyé doomam lay envoyé
moom doomam lay envoyé. mais waxul xaalisu doom ji xaalis bi nga xamante ni yow mi ngi la koy envoyé sa ëmb bi yaa ngi koy jël. waaw yow kii du ma bàyyi yow man su ma envoyé dama joxal ma sama doom du ma jël lu mu bëgg bu ko neexee mu tourné ko nu ko neexee moom gémmiñam ti bu ko neexee internet di tim ko mu wax lu ko saf waaye bu ma envoyé joxal ma sama doom moom buñ sekkantee wax sax doom jee tax dugg mu juban la na ma ba tout tranquille bàyyi sama yaay tout tranquillement loolu laa bëgg na ma ba tout tranquillement bàyyi sama yaay tout tranquillement ok man daal loolu laa bëgg loolu laay koy ñaan ndax mi ngi toog ci internet di yàq sama deru yaay sama yaay sekkuto moomu dara teraanga lañ sekkoon ñoom ñaar mu xiif ñëw fii sama yaay tibbal ko mu lekk ma ñàkk dépasse sama yaay may ko sagaru 1000 francs wala 2000 mu dem wax dëgg yàlla barke Seydina Muhammad sama bakkan doom loolu la sama yaay sekk ak moom waaye léegi yow yow mère bu tool nii nga jàpp ko ci internet di yàq deram ban njëriñ la ko amal moom lépp lu mu wax moom ci internet bi moom day fen moom boo déglu ay waxam na xam ne kii moom la muy wax da moom gëmu ca dara moom dafa bëgg ñu koy jël rek muy dem ak ñaaw ñun tant que jàmm la ñuy jox est-ce que buñ paree ñun pour arranger seen diggante di nga nangu xalaatuma ko loolu ma xalaatuma kii li mu yegg sama yëpp xalaatuma ko kii kay bàyyi na zembar na dem rek waaw kay na dem rek moom kay moom na dem rek merci beaucoup waa ji kay jaajëf fii baax na Aïcha kontaan nañ Diarra ñu ngi lay jaajëfal ci disponible ak woo gi ñu woo kontaan nañ ci yow waaw man maa gën a kontaan ndax tey su ma neexoon tam bu ma leen wooyoo ngeen bañ a ñëw wala ngeen nekk ci yeneen programme mais dama leen woo ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw kon tamit yéen tamit kenn amul seen fay merci beaucoup Diarra ok jaajëf